sama gars yi waa ñi ni en direct mairie Mbao sur BEUG NDONGO TV international gis ngeen sama gars yi doon wax naan canal yi lii canal la comme ana canal yi ak canal lan lay jëriñ gars yi seen canal yi noonu wax jërëngeen bëriwul waaw ñëw alhamdulilah ndànk rek man ñii li ma xaw a jaaxal mooy seen canal yi ban njëriñ la amoon moo ma jaaxal canal yi seen canal yi noonu wax fu ñu publier di ngàpp naan canal yi man loolu moo ma xaw a yëm quoi yow di coow naan canal yi te ndox maa ngi nii bu tawee day inondé gis nga fii bët autoroute bu tawee day inondé autoroute baa ngi nii kenn mënul jàll kenn mënul dem avec ça bu ñu jógee naan liggéey nañ canal yi nii canal man xaw ma seen canal yi ban important la am waa fii foo jëm yow foo jëm yaa ngi en direct BEUG NDONGO TV international noo gisee taataay waaw fu ngeen jëm waaw ok nañ dem moytu leen noonu taxaw leen ndànk ñëw leen gaaw dugg leen ne loolu tuuti laa jël waa gis nga gars yi nii ba tey xëyaguñ ñu ngi nii ak seen moto pompe bi booy ndànk yaa ngi nii xam naa dañoo biddanti ba tey xëyaguñ ñu ngi nii ak pompe yi seen pompe yaa ngi nii je pense que dañoo biddanti booy moto booy ndànk da ngay daanu ne booy doucement fii moom dafa yàqu carrément booy te ngaa jaar si kaw xuus bi nii baaxul de fii ay courant laa lu kenn xamul ah xuus par lan ah gis ngeen fi yëpp ndox la mooy loolu yëpp ndox la ajarut ça va miss naka war ça va lépp jàmm waaw gis ngeen fii nii yëpp ba tey ndox la gis ngeen taataay mais nag sant yàlla quoi parce que li ngeen doon ñaan quoi ndox mi ñëw saawaan baawaan li moom dañ ciy sant yàlla bu baax a baax parce que Sénégal dafa war a taw daal mais nag suñu gars yi war nañ liggéey nag parce que gis nga fii nii yëpp am nay canal mais mënuñu fexe ba ndox mi dem xam nga c'est dommage kon gars yi merci tous les téléspectateurs de BEUG NDONGO TV international kon ba ci kanam gars yi